asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis YouTube vidéo yi ko leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag day ñëw ci li nga xam ne mooy top secret lundi bi nag day ñëw ci li nga xam ne mooy canal YouTube bu tudd Quantum Tech HD. Quantum Tech HD nag dafay nekk canal boo xam ni dafay dugal ay façon vidéo yoo xam ni ci wàllum technologie lay nekk ci wàllum décoration ci wàllum art façon vidéo yi yëpp daal loo xam ne laal na ci wàllu affaire xam-xam la affaire xarañ da koy dugal waaw moo xam nag mu nekk vidéo yu am vidéo boppam moo xam mu nekk vidéo keneen moo xam mu nekk vidéo site yuy jaay moo xam fu mu munti nekk ci internet moom da koy rechercher mais bu ko rechercher nag du ko dugal teg doon tey def compilation après soog ko dugal waaw donte nag système la boo xam ne léegi YouTube presque da ciy démonétiser canal yu bëri di leen defal réutilisation de contenu mais canal bi moom si loolu lay liggéey mais nag am na astuce bu mu def astuce bi mu def mooy lan mooy def ci def partenariat ak vidéo yu bëri yu muy reprendre day def partenariat ak seeni borom waaw day yëgoo ak seeni borom da leen di demander autorisation def partenariat ak ñoom pour mun dugal seen ay vidéo am na sax benn canal YouTube boo xam ni même chose laa def ak moom ñaar sax la benn bi defoon nag moom bu yàgg mais awma temps pour reprendre ay vidéo di ko def ci canal bu yàggul am beneen canal bu ma demandé waat boo xam ni ci affaire yu am solo jàngale yu am solo lay jàngale ba borom jox na ma autorisation pour may traduire ay vidéo am di ko dugal xam naa balaa muy yàgg su fekkee def naa ko ci canal am temps def ko dinaa ko présenter incha allah gis nga boo xoolee fii yaa ngi gis à droite mi ngi def fii canal yu bëri yu mu rangale fii parce que canal yu muy liggéeyal la ñoo xam ne dafay jëlaat seen vidéo di ko def ci canalam fii la waaw canal yëpp dañuy yëngatu ci même thème peut-être yi muy soxla mu def collaboration ak ñoom di nga moo tax mu defal leen promotion ñoom ñëpp mu defal leen promotion fii di jël seen ay vidéo di ko dugal ñu xool vidéo bi mu mujjee dugal ñu visiter ko xool waaw toujours di nga ay vidéo yu wane lay nekk di nga mu jàll ci beneen boobu jeex na mu jàll ci beneen toujours ci affaire daal loo xam ni affaire xarañ la technologie wala loo xam nit moo toog këram xalaat ko di ko defar mu xam loo usine la koy defar lu mu munti ne mu loo xam ne am na innovation am affaire xarañ am na ci da koy dugal bu ko defee nag après boo xoolee vidéo yi du am wax bu fekkee dafa mu wax tam day dindi wax yi def ci rek benn musique libre après des fois muy def ay commentaires fii ci kaw moo tax toujours dina ci ay modification yi tax moom mu mën ko dugal sans bañ ci am problème daal voilà. nga bi machine usinage la gis nga après bind yi vidéo original boo demoon bind yi doo ko ci fekk moom moo ko ci yokk toujours bu dugalee vidéo bi day ñëw def ay commentaires am yoo xam ne texte lay nekk pour comme YouTube li muy wax des fois réutilisation de contenu danal da nga utiliser contenu jàmbur te di yokkoo ci benn valeur bu am solo moom loolu lay daw voilà léegi bu ko defee mooy comme li ma wax ci commencement bi YouTube réutilisation de contenu léegi bañul ku ko def ci YouTube mais ci monétisation la koy bañ voilà léegi ko te comme moom dafay dugal vidéo ñeneen la mën na jël 4 wala 5 vidéo def ko compilation ci yeneen canal YouTube bu ko defee da ciy indi commentaire texte nii détaillé di expliquer fu mu toll mu expliquer fii la toll pour YouTube gis ni moom kat jël na vidéo mais expliquer na ko ba yokk na ci daal dara loo xam ni xëy na dina am différence ak beneen vidéo bi voilà léegi boo xoolee te ji nga yokk na fii logom mu def ko mu xaw a dijji voilà bu ko defee toujours dina am daal tuuti différence waaw moom astuce boobu la def léegi bu ñu wàccee ci vidéo bi mën nañ ko continuer gis nga beneen partie mi ngi nii fii fuy defar kii machine électrique la gis nga mu détaillé la ko nii voilà léegi bu ñu wàccee ci suuf ñu ñëw fii def plus bi mu génneel ñu détail yu mu description vidéo bi léegi boo xoolee gis nga ñaata vidéo la complet ci biir benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom-ñaar juróom-ñett juróom-ñeent fukk gis nga jël na 10 vidéo jàmbur la jël compilé ko mais gis nga ku mu jël sa vidéo ku nekk dafay bind gis nga turu vidéo bi mu jël wala mu bind turu canal bi mu def nii YouTube bi def nii lien vidéo bi mu copier da koy def bu dee boroom dafa am site web mu def site web bu waa ji su dee da nga am Facebook mu def sa Facebook boo amee email mu def sa email def sa contact ce qui fait que daf lay defaaleel promotion léegi nag moom
soo ko defee xam nga yow mi jël sa canal sa vidéo rek dugal ko mu dala defal fii promotion. bu dee nag léegi dafa jël yoo xam ne ay usines ñoo ko moom ay société moo tax da koy monétiser ci beneen façon. mën nañ ko jox seen benn vidéo boo xam ni vidéo bu ñuy def promotion seen entreprise la nga filmer sa entreprise li muy liggéey nga jox ko mu defal la ko fii defal sa noowu entreprise defal sa vidéo original bi nga xam ne ko soxla mën na ko seetaan foofu def sa site web def sa Facebook sa Instagram sa numéro téléphone sa détail yépp nga am ko la soxla dina ko mën a xam. soo ko defee lii day nekk beneen système promotion boo xam ni yow da la koy defal moo xam nag mën na ci fayeeku mën na ko def gratuitement parce que lii moom moo xam ba xam bu ko defee après société yooyu en contrepartie donte dugal na seen vidéo am na leneen lu ñu koy joxaat parce que li publicité bu mag leen defal wala da koy def lii da koy def en contrepartie mooy da ngay am autorisation dugal vidéo bi. de toute façon vidéo yi muy dugalee mu xam yu ay nit defar wala usine defar ko lu mu ci mën di doon moom dina dugal référence yi. léegi boo xoolee daal vidéo bi presque vidéo promotionnelle la waaw yaakaar naa moom encaissé na ci xaalis waaw ci sama xalaat. parce que am na yeneen vidéo yoo xamante ni yeneen façon lay def promotion yoo xam ne da lay leer lii moom du si gagné parce que ay nit ñu dugal ay vidéo simple la rek mu jël ko reprendre ko dugalaat ko voilà. léegi ñu arriéraat léegi bu ñu xoolee par exemple ñu ñëw fii nga xam ni ay vidéo la yoo xam ne ay invention yoo xam ne du ay kii ñoo ko def du ay entreprise mais ay nit nii rek ñooy def benn affaire boo xam ni dafa technique bu ko defee moom mu reprendre. gis nga comme kii ay ji ngay pono la jël fexe ba defal ci kaafu ginaar bu rafet nii léegi bu ñu wàccee description bi ñu xool voilà gis nga bu dee cas yu mel noonu gis nga comme toujours yi nga lu mu la day def sa canal YouTube sa site web parce que ñu bari ñu am YouTube en même temps dañu amaat site web pour seen vidéo yi ñu koy defar ay article pour di mën a defaale publicité AdSense ci site web parce que ñoo ànd dem boo xasee di monétiser ak AdSense ci YouTube mën nga monétiser ak AdSense ci site internet. ci kaw ngay def ses propres contenus ci sa site internet waaw jël nga même chose lay def rek toujours voilà toujours dina respecter lii daal joxe information yi voilà ba nga xamante ni seeni borom daal dina yógoo ak ñoom duñ ko YouTube du leen signaler ne am na copie sa vidéo ñu koy envoyer ay droit d'auteur ce qui fait côté boobu day régler côté YouTube nag bu ko defee mu xool nu muy ci apporter ay quelques modifications ba mu mën a jàll. léegi nag façon canal yi pour nga def ko yomb na c'est très simple mun nga ubbi sa canal comme niñ la ko wax ngay am ñeneen vidéo ñoo xam dañuy def seen vidéo yu am solo nga koy copier waaye su fekkee tam bëggoo nekk fi di demander autorisation di muy compliqué ci yow daal gis ay canal muy def lu am solo nga koy envoyer message pour mu autoriser la am na yeneen système yoo ko mën a defee di def ay vidéo nii tamit di ko su matee 1000 abonnés 4000 heures nga monétiser entre temps di nga ci mën a raxaale sax tuuti affiliation loolu mooy lan mooy mun nga ñëw ci site boo xam ni mi ngi tudd Kickstarter benn site internet la boo xam ni crowdfunding lay def xam naa jamono dina ñëw dinañ expliquer crowdfunding ci canal wax ma bi nga xam ni moom la ñuy def vidéo yi comment gagner de l'argent sur internet. ce qui fait que fii ay nit ñoo xam dañoo bëgg ay ku leen financer seen ay projet ñooy def seen ay projet ba pare defar ko vidéo léegi defal ko vidéo promotion indi ko ci site bi pour demander nit ñi bu dee bëgg nañ projet bi gis nañ am na solo nit ñi cotiser leen pour ñu defar projet boobu. léegi nag vidéo yooyu nag dañuy def ay vidéo yu am solo des fois di ko def fii par exemple kii boo ñëwoon ci page promotion nga cliquer day def vidéo expliquer la lii mu defar lan la pour ay nit mën ko financer boo xoolee gis nga financer gum nañ ko xool lu toll si $239,000 voilà xam nga kon objectif am mi ngi nekkoon $40,000 la soxla woon pour defar projet bi liñ ko financer ëpp na loolu voilà mais comme niñ la ko waxee dinañ ci ñëw ci façon si di wax la nu muy fonctionner pour boo ko bëggee utiliser liñ ci intéressé tey mooy vidéo yi léegi gis nga moom produit bi ñu xool vidéo bi mu def vidéo promotion bi What does adventure mean to you? Adventure. In these times, I crave any bit of escape. The textures last means something in today's world. Ability. Charcoal or wood-fired meals. Surface options. boo xoolee daal benn togg
boo xoolee benn toggaay la def boo xam ni même boo nekkee ci àll beeg yooyu muy taw ak yooyu da nga koy mën a utiliser pour defar sa ay plat moom la def gis nga boo xoolee ji nga def na photo yi ci suuf voilà expliquer ko en détail gis nga conception bi ni mu ko defaree A ba Z da nga koy expliquer joxe détail yépp daal voilà léegi nag am ñi ñoom buñ gisee ni lii daal yaakaar nañ am na njëriñ te yow defar nga ko mais amoo loo ko financé ñu dajale xaalis financé la ko pour nga produire ko pour mën a nekk ci marché bi loolu mooy crowdfunding. léegi nag vidéo yi ngay ñëw nga télécharger ko di ko télécharger di ko def xam nga vidéo boo télécharger même ñoom bu dee def nañ ko ci seen canal YouTube pour def promotion produit bi duñ la indil problème de revendication avantage am mooy loolu parce que en même temps da nga leen di defalaaleel promotion ci li nga xamante ne mooy seen produit bi su dee soo ko defee ci canal YouTube ba pare nag après lien nag léegi page crowdfunding mën nga ko def wala bu dee crowdfunding boo xam ne tëj nañ ko maanaam boucler na financement bi vidéo bi dafay nekk ni may dindee guñ ko mais boucler na mën nga dem wëri seen canal YouTube wala seen page Facebook wala seen site internet nga def lien bi ci sa suuf vidéo jeex na su ko defee borom vidéo moom doo am moom problème léegi nag mu des li nga xamante ne mooy YouTube pour nga bu boo amee 1000 abonnés 4000 la nga mën a monétiser loolu bu fekkee am na ñeneen ñu ko dugal xam mën na la réutilisation de contenu boobaa nag mooy soxla nga dem ci sa programme montage nga def ay détails expliquer ay détails comme ni mu wax sànq par exemple waa ji li muy expliquer en anglais mën nga ko bind fii di ko bind bu ko defee vidéo bi am tuuti information yu bokkul ak vidéo d'origine bi ak yeneen détails yooyu ci mën a yokk daal ba simuler ko ba vidéo bi am tuuti changement mën nga dindi tam yokk ci beneen musique de fond tamit mu altérer musique bi si nekk tamit voilà loolu après xam naa ci vidéo montage yi ci shortcut yi dinañ leen wan nuñ koy defee incha allah rabbi mën nga ñëw tam ci Amazon ba léegi loolu xam naa top secret bii di ñëw sax dama leen ci defal beneen vidéo beneen pour béy bañ a gudd beneen vidéo top secret ci beneen canal boo xam ni moom système Amazon lay utiliser di jële vidéo yi ci biir Amazon di ko def canal YouTube monétiser ko en même temps di ko defaale affiliation nit ñi di mën a ñëw di jënd produit yi nga xam ne moom lay def promotion mu ciy gañaale xaalis top secret bi di ñëw ci boobu laa koy def canal YouTube boo xam ni mën nga ko baser ci système Amazon monétiser say vidéo di monétiser waale affiliation Amazon incha allahu rabbi léegi boo defee ci biir YouTube tam mën nga am même vidéo yi dama la war na ci Kickstarter mën nga ko am ak ci yeneen site crowdfunding bëri nañ trop ki site yi boo tàppee ci Google crowdfunding di nga site yu bëri yoo xam dañuy def crowdfunding di nga mën a gis ay vidéo yoo xam yu libre la yoo mën a utiliser ci sa canal YouTube léegi canal bi boo xoolee Quantum Tech top secret comme bu ñuy joxee exemple ci benn canal toujours pour mu motiver nit ñi ñu xam ni YouTube bi business bi mi ngi dox nit ñaa ngi ci di doxal même yow bu dee yaa ngi koy def doxagul tamit nga xam ne am na ñu koy def mu dox te boo paree pour def ko boo ko defee mën na dox comme ñooñu question de temps la persévérance ak liggéey ak concentration ak jox ko fulla ak fayda def ko comme business yeneen business yi li ci des affaire xam-xam la nga jéem a xam fi ngay jaar ba teg ko mu nekk business model bu fiable jeex na. boo xoolee mi ngi am 7 millions 100 000 abonnés voilà léegi canal bi ñëw fii donte mën nañ ko gis fële samay ñu xool ko fii ñu ngi ko ubbi ji nga le 8 juin 2015 waaw 2015 gis nga 2015 ba 2020 la am lan 5 ans canal bi 5 ans la am voilà léegi boo xoolee pays bi gis nga borom mi ngi nekk Espagne te canal bi presque en anglais la ko def te mi ngi nekk Espagne léegi ñu ñëw ci kii nga xamante ne mooy Social Blade pour xool lan la ñuy wax ci canal bi defal nañu ne canal bi lu mu am moom ci ay vidéo mi ngi nekk 326 vidéo gis nga moo fi nekk 326 vidéo mi ngi am 7 millions 100 000 abonnés ji nga nombre de vues yi mu am na presque 1 milliard 715 millions 612 mille 87 vues la amagum bi mu ko ubbee ak léegi dëkk bi ñu ko ubbi mi ngi nekk ji nga Espagne ci wàllum lan lay yëngu wàllum technologie lay yëngatu ñu ngi ko créé ji nga 8 juin 2015 voilà information yi jox nañ ko foofu léegi ñu ñëw fii li ñu ci gën a intéressé nag muy te mooy gën a intéressé ñu gën a bëri sax muy site bi ñaata la si nit mën a gagné soo defee lim def ba yegg at yim am ñaata nga si am possibilité pour mën ko gagné loolu lan nga si mën a gagné mooy mën nga si gagné boo xoolee $20,000 minimum maam site bi tey soo ko ubbi woon mu nekk tey par exemple tey ñu koy seetaan ñëpp ñu ngi nekk par exemple si dëkku Afrique yi di nga ci gagné $20,000 soo ko ubbee nag mu nekk ni site bi vidéo yi nga fi def par exemple tey bu ko ñëpp doon seetaan nekk par exemple États-Unis site bi canal YouTube bi di nga ci gagné $327,000 par lan
par weer moo ngi nii estimation maanaam mensuel la def voilà li nga mën a gagné par weer moom la def fii bu dee estimation par at moom la def fii ci suuf lii la canal YouTube bi mën a gagné par at ci estimation yu ñuy basé wu ji nga ci 25 centimes bu tuutee ba tuuti ak 4 dollars bu kawee ba kawee te mën na passé 4 dollars mën na gën a tuuti 25 centimes mais bu li mooy loolu mooy base bi kon canal bi lu mu tuuti bu tuuti woon ba tuuti bu xam ne ñu koy seetaan fi ñu nekk publicité daanaka dafa xaw a waaw mooy loolu di nga am $20,000 par weer xam nga concentré wu ci benn business jël sa temps def ko ci di ci sonn def ay recherche def ko ni mu waree liggéey bi si war dëgg nga def ko 5 ans nga commencé mën ci gagné $20,000 par weer te mun nga boo commencé gagné $20,000 par weer yi business bi mën nga ko bañ a joxati sa tax 100% mën ngay def chaque semaine nga def benn vidéo di investir ci yeneen système wala defar yeneen canal yu bees yoo xam ne ci yeneen lay jëm lii ngeen xam rek pour réellement ni nit ñi ngi ciy gagné ak ñaata ban potentiel lañ am pour mën ko si gagné pour mu mën a motiver ñu bëri ñu bañ a nekk di defe ne YouTube ay ba léegi am na ñu defe ne ay léew ak ay lippoon la voilà ba léegi nii am na ñu defe ne nit ñi dañuy wax rek ay mais kenn mënuñu si gagné xaalis bu am solo fekk na boo xamee li ngay def xam fi nga koy jaar mën nga ci gagné li nga ci bëgg a gagné wala nga gagné loo xam di nga ci mën a faj say soxla incha allah rabbi léegi li mooy li nga xam ne mooy top secret bi ñu leen indiloon tey muy Quantum Tech ñu wan leen modèle bi mu nekk boo xamante ni nit mën na ci basé wu pour def ci business sans ngay créer say propre vidéo waaw bii di ñëw tam beneen modèle bi ñu leen di wan ci Amazon lay basé wu mooy ëpp boobu sax moo ëpp doole système bi parce que boobu double monétisation bu wóor ngay am mooy da ngay monétiser ak AdSense da ngay monétiser ak li nga xam ne mooy Amazon di leen jox daje ba lundi bii di ñëw ci beneen vidéo top secret incha allah rabbi jërëjëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.